bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. mbokk yi dellu siwaat nanu ci ndimbalal sunu boroom subhanahu wa taala ak kartanam ngir jéema tontu laaj fi mbokk yi rotal di sukkandiku ci mazhabu imaami malikin rahimahullahu taala waaye ak waxi boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy doyloo ak sukkandikoo seeni wax. bu dee laaj bu njëkk bi mbokk mi laaj dafa am xaalis boo xam ne daa am ci kum nekk mbokk mi laaj leerulut kam nekk nu mu fa nekke naa li gën a leer mooy nga ne dama ko lebal wala maa ngi moom dañuy liggéey wala dama ko def nangam mu leer kon mën nañoo jàpp ne da koo lebal incha allah mu dem bay génne asaka te jotagul xaalis booba muy laaj ba xam xaalis boobee ndax da koy génne waale asaka wala déet. waaw bu fekkee ne da ko lebal te leb gi nekk leb rek ngir yàlla ba heure bu jekkoo fay la suba xaalis booba doo ci génne asaka lu dul da nga caa jot boo ko jotee nag lu mu yàgg-yàgg da nga ko asakaal menn at donte am na lu ëpp am at sax kon xaalis booba heure boo ko jotee rek da nga ci génne asaka menn at da nga koy diviser par 40 rek daat ciy génne asaka incha allah. bu fekkoon ne xaalis boobee nag xaalis bu ñuy liggéeyee la dafa joxe dara ngeen liggéey kon su boobaa loolu moom da nga koy génnewaaleel asaka da nga koy génnewaale asaka ba tey bu la neexee nag bu dee lu mel ne ab bitig la mu yëkkati téeméeri junni nga yëkkati téeméeri junni ngeen génne ci asaka bu la neexee mën nga ko mën nga cee bañ a génne asaka léegi ñu jàpp ne kon bitig bi rek bu génnee asaka loolu daal di mat sëkk. masalan loolu ngeen boole ngeen bokk liggéey bu génne asaka jotee ku nekk génne asakay boppam. léegi bu at mi matee nag jëmmi bitig ba jëmmi seen entreprise boobee ngeen génneel ko asaka rek incha allah wallahu aalam. bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj jigéen joo xam ne docteur yi ginnaaw bu mu amee doom dañ ko wax ne ko feeg nangami at feeg juróomi at boo fi amaatee doom mën na la indil ay jafe-jafe muy laaj ndax mën naa planning. waaw kooku kon dafa war ci moom war bu ñu ne dafa war mooy bu ko defut day am bàkkaar dafa war ci moom mu jël ay matukaayam ba loolu ñu ko wax mu jéem a sàmmonteeg moom góor-góoru ba du amaat doom. waaye nag bu dee jumtukaay yi ñu jëfandikoo ci planning moom duñ ko digal kenn moo xam nag yeneen jumtukaay lay jëfandikoo waaye jumtukaay yi ñu xewal daal di ko jëfandikoo moom dañu wax ne am na loraange yu ci nekk ba tul ci wàllu cancer loolu nag ay rapport la yoo xam ne ay waroom xam-xam ñoo ko génnee yàlla moo xam. kon dafa war ci moom jigéen jooji ak borom këram ndax jigéen dong mënta am doom kooku war nañoo wut solution boo xam ne danañ góorgóor ba ndaw si du ëmbaat bu amul benn solution nag incha allah mën nañoo dem ci solution ya ñuy joxe ngir bañ a ëmbaat ci coobare suñu borom ñu xool ci boo xam ne daal moo gën a wóor moo tane boo xam ne moom xëy na mooy tane incha allah waaye daal dafa war ci moom mu def ay pexe ba du ëmbaat moom moo xam nag ci yan jumtukaay la koy defee ci jumtukaay yi ñuy planifié waaye jumtukaay yi ñuy planifié xeeti pikir yaak yu bari daal mel na ne bari na ay jëyya wallahu a'lamu. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne dëkk bi mu nekk amut jumaa ju ñu jullee ajjuma waaye nag am na dëkk bu ñu dendal boobu am na jumaa mu ne waaye seen diggante juróomi kilomètre lay doon wala juróom benn ndax ajjuma da koy war waaw ajjuma da koy war xam naa leerlut mu dee borom xam-xam même juróom benn kilomètre la ñuy wax kon nag comme moom mi ngi naan juróom ak xamul ndax mat na juróom la wala juróom benn nañ jàpp la gën a wóor muy juróom benn rek na jàpp ne kon ajjuma war na ko bisu ajjuma daal heure bu jotatee ndax nag bu amoon soxla dong ci beneen dëkk ba dafay dem ngir soxlaam képp kon nag yàlla ëpp na loolu kon heure bu ajjuma jotee incha allah na dugg ci oto ya dem ca dëkk bañ dendal ngir julli ji ajjuma. bu fekkoon ne matul nag ni ki ay ñeenti kilomètres laak yu mel noonu kooku moom bu ko neexee rek lay julli ji waaye ajjuma du ko war wallahu aalam. bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj kuy génne asaka xotti keesi boisson yi ak lu mel ne xotti gaas yi ndax da koy génnewaale asaka tontu li mooy déedéet ndax loolu jënd ak jaay taxu koo jóg loolu jumtukaay la bu ñuy liggéeyee incha allah waaye nag bu fekkee daa yor ay bitéeli gaz xotti bitéeli gaz yoo xam jaay dong nga ko tax a jóg nga ne ku ñëw ne ko jaay mu jaay la nga ne commerce la subaa kon da ciy génne asaka incha allah. asaka daal yow mi yor bitik wala magasin bu mën a doon lépp loo xam da nga koo teg nga xam ne jaayee ko tax a jóg bu nit ñëwee ne jaayee ma nga jël jox ko
loola asaka da cee war waaye loo xam ne da nga koy liggéeyee donc xotti gaz yi nit na day ñëw indi gaz xottu gaz nga jox ko beneen gaz boo léegi mu jël beneen nga xam ne looloo ko tax a jóg jumtuwaay la loolu asaka du ci war wallahu a'lamu. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax asaka dana war ci juróom benni weer tontu li mooy déedéet asaka am at lay doon day mat at lu dul nag mu nekk lu mel ne mbay kay bu dee asakay mbay moom duñ ko wutal ab app heure bu yàlla dogalee nga bay ba mbay ma ñor ba nga góob incha allah asaka def ciy war donte da ngaa bay ñetti yoon ci at mi sax du tee ñetti asaka dana la war amaa bu dee asakay alal lu mel ne bitig yeeg xeetu xarak bay ak yu mel noonu ak yu mel ne xeetu wurus ak xaalis yooyu moom at ba at lay doon tamaamu xawlin ni ko sëriñ bi waxe woon radiyallahu anhu. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj tasawudu sixaar ndax daa am ku ko njëkkoon a way laata sëñ Tuubaa waaw daa am ku ko njëkkoon a taalif mooy al imaamul awfi du lépp nag sëñ Tuubaa am na yeneen yum ci dugal yoo xam ne nekkul doon ca cosaan la waaye al imaamul awfi aw wesaram la woon moo ko defoon sëñ Tuubaa daa ñëw tënku ko nag daat koy way moo tax da nga ci dégg aw turam lu bare haazal kalaamu lil imaamil awfi xadin tama wa fihi kullu xawfi ba ca aj màkka ja loolu lépp imaam awfi da koo taalifoon taalif ak way bokkuñu way moom mooy mu nekk ay bayit ni ki yaquulu man laysa yasaalu yaxmadu malikahu abdul xadimu ahmadu comme niñ ko tënkee noonu loolu moom sëñ Tuubaa ko def waaye jëmmi cosaanul wax ji ak maanaa yi nag moom am na ko loolu nag boo du téere du tasawudu sixaar képp daanaka téere yi sëñ Tuubaa taalif yëpp téere bu ci nekk tamit téere xam-xam xam nga xam-xam kenn du ko sos sëñ Tuubaa mënta ñëw indi xam-xamu boppam boo xam ne day aju ci wàllu diine moom da ngay jottali rek da ngay fekk li nit ñi defoon nga ñëw gën koo yeesal gën koo defaraat ndax diine kenn du ko sos maanaam sëñ Tuubaa léeg-léeg nga dégg nit ñi naan téere sëñ Tuubaa yi waaye loolu du téere dëgg la sëñ Tuubaa moo ko taalif waaye xam-xam ba moom sëñ Tuubaa du indi benn xam-xam lu dul xam-xam booba day xam-xam bi borom xam-xam yi waxoon jàngale woon borom xam-xam yi ñoom it du nekk seen waxi bopp waaye dañ koy jële ci waxi taabiina yi ñu jële ko ci saxaaba yi ñu jële ko ci yonant bi kon kenn mënta def sa téeru bopp xanaa kay da ngay indi téere bi gën a rafetal wax ji maxnaa yi gën a làqu nga gën koo feeñal mu gën a rafet loola ñu bàyyi ci waaye loo gis sëñ Tuubaa bind ko ci wàllu xam-xam du waxi sëñ Tuubaa da koy jottali rek moo tax léeg-léeg nga dégg nit yenn ti téere yi mu naan kon xanaa da ngaa bëgg a weddi waxi sëñ Tuubaa fekk xamul ne sëñ Tuubaa loolu du ay waxam dafa jottali rek léeg rek nag mën naa jottali waxi jàmbur fekk wax joojee am na lu ca manqué wala wax jooje am na lu ko gën a wér loolu moom teewut moom day jottali rek lu baax dañ koy xool ca cosaan la incha allah kon moo xam tasawudu sixaar moo xam aljawharu nafis moo xam nahju qadaa'il xaaj moo xam tasawudu subbaan téere boo mën a jël masaalikul jinaan mawaahibul quddus yooyu yëpp ay waram xam-xam ñoo ko taalifoon daa ñëw way ko gën koo rafetal gën a leeral maanaa yi ba mu gën a leer rek wallahu taala a'lam